Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen bëgg na jàngal nan ngeen defee ab pomme par exemple nan ngeen koy mod kii tamit maanaam peut-être modelé man moo leen ko mën a tuddee ba tey par exemple boo defee A4 ci biir Adobe Illustrator foofu la ñuy defee ci biir Adobe Illustrator foofu la ñuy defee par exemple li ñuy wax modeling par exemple boo ñëwee ci modeling da ngay bës par exemple fii ñuy wax ñu ko waxatee wàllum outil rectangle moom ngay bës boo ko defee nga daal di bës ci intersection bi daal di xëcc ba fii bu ko defee nga daal di tànn sa background bi nga xamante ni moom nga soxla bu ko defee nga daal di ñëw fii daal di tànn dañ ko waxatee dégradé bu ko defee nga tànn feuilletage feuilletage bu ko defee nga daal di tànn feuilletage bi mel nii par exemple bi baax na bu ko defee gannaaw loolu nga daal di koy loqué boo noppee nga daal koy loqué nga da nga ñëw objet boo ñëwee daal di fi verrouiller sélection bu defee nga daal di bës fii da nga koy bës téye ko nga ñëw fii outil ellipse nga déplacé lii tuuti léegi bu ko defee nga def outil ellipse bu ko defee nga daal tànn par exemple sa bos kii bi nga xam ne moom nga bëgg xëcc ko fii nga tànnaat beneen wala boog jëru ko sax bi jëru ñu muy gi waaye da nga ñëw rek bés fii alt boo bësee alt nga xëcc daal def nii dupliquer waaw ko defee nga déplacé ko bu ko déplacé ba fii ko defee nga daal di koy def nii ko waxatee sax mu ñëw fii daal di def daal di sélectionné lépp daal di ñëwaat fii nii daal di sélectionné côté bii waaw da ngay sélectionné fii ko defee nga bës fii ci ñoom seen kii bi xaaral voilà nga bu ko defee nga daal di ñëw tànn beneen foo xamante ni da nga koy def nii voilà bu ko defee nga daal di bés fii daal di sélectionné lépp daal di ñëw fii ci outil concepteur bi daal def alt gis nga bu ko defee nga tànnal ko couleur am te nga tànnal ko couleur par exemple pour moom naka jëkk day mos a xonk daal voilà bu ko defee nga daal pour nga tànn cat li maanaam catu pomme bi waaw par exemple boo ñëwee def nii daal def nii defaat nii wala boog du jar sax ngay kii waat indiwaat beneen waaye da nga koy dupliquer rek alt alors voilà bu ko defee maa ngi jégalu ci kàddu yooyu noonu wax ji moom mooy loolu mënu moo ko tere bu ko defee nga ñëw fii daal di bës alt sélectionné yi nga xam ne moom nga bëgg a dindi voilà bu ko defee nga daal di koy xaw a ci tale nii tuuti nga voilà léegi mbir mi moom daanaka noppi na waaye li ci des nag mooy par exemple nga daal di koy modeler da ngay ñëw fii bés wala bokk nga dem effet nga def 3D en matière nga def dilatation wala boog dilatation
en dilatation sax defee dilatation bu ko defee nga daal di koy bàyyi nii mu configurer affaire bi gis ngeen ko noonu. kon lii mooy li nga xam si moo ci gën a am solo. bay tey itam mayees naa ñëw fii par exemple FX bi bu ñëw fi da nga gis 3D classique ak 3D matière. 3D classique bi mën nga fee dugg daal def extrusion bind foofu fii ci nga koy mën a déplacer xool ba xam lii nga defar moom jekk naam jekkut ak nangam waaye bii moom bu fekkee da nga ko def du la jox bu pertinent boo xamante ni bii moom ñaare pour defar bu ñu defar ay téere sax ñaare moom la ñuy jëfandikoo ku defee nga xam si maanaam benn colonne bi da nga koy mën a def dara benn colonne bi nga def ko dara ak xeet yooyu waaye bii moom soxlawuñ ko. voilà kon lii bu ko defee moom mooy li nga xam si moom bu ba defee dara bu ko annulé da ngay bës kii rek CTRL maanaam contrôle plus G. léegi boo ko bëggee enregistré da ngay ñëw fichier daal def exporter wala bokk exporter waaw daal def exporter plus écran bu defee exporter plus écran fii nga def exporter le plan de travail waaw moom ngay mën ngaa soppi tur bi nag ndax ñaare léeg nga def ko plan de travail 2 bu ko defee mën a am solo. voilà kon lii lañ leen indiloon ñu leen di ñaanal jàmm ak tawfeex di leen indiwaat yeneen yoo xamante ni ay xeeti astuce la ci biir Adobe Illustrator incha allah.